bul Sénégal ndax Mimi Touré bu nee nañu àtte ki nga xam ne mooy président de la République ci moor yi fi jotoon am ci événement Adji Sarr beeg yu demee noonu ba tey daa mel ni aji bàyyeegunu de. ah mais dëgg la wax ndax moor yooyu tey jii bu ñu nee Ousmane Sonko la ñu tuumal moo def loolu. ñu dem ba nga xam ne yoon daal di setal Ousmane Sonko ñu xam ne viol bi nga xam ne moom la ndaw si daan wax naan dañ ko violé dara amu ci léegi moor yooyu léegi ci katu kan lañ koy def. est-ce que dañ koy bàyyi mu sedd duñ ko bàyyi mu sedd ndax jamono boobu ki nga xam ne mooy Macky Sall moom moo fi nekkoon président te boo xoolee moor yi yeggoon na ba ñaata. presque ay 80 wala sax mu ëpp ko. parce que li fi dee yëpp yaakaar naa ne nombre bi ñuy waxee sax ak li fi am yaakaar naa ne du benn. loolu waruñu ko bàyyi même bu ko Mimi Touré waxee bu ko waxul yëpp te loolu ku ne xam ne Ousmane Sonko fàttew ko mi ngi ci ndoddam mi ngi ci xelam mi ngi ci léppam ndax boobu li am Sénégal yaakaar naa ne bu ñu ko bàyyee noonu beneen yoon nguur gu fi ñëw wala dara di nga toog di seetaan yu mel noonu di amaat. te yu mel noonu yaakaar naa ne amul ci Sénégal te baaxul ci Sénégal baaxul ci réew mi ndax ni nit ñi wàccee woon doon def loolu te loolu yëpp ci xeetu tuuma rek affaire politique donc lañ ko duggee woon. Adji Sarr gis ngeen boobu ba tey 2021 ba tey coow li fi amoon xeex beeg rayante beeg policiers yeeg homme de tenue yi jàkkaarloo ak askan bi rayante beeg yépp léegi ba ñaata bakkan ñi nga xam ne ñoom ñoo ci wàccoon ñi nga xam ne dañ daan liggéey seen yoon nekku ci ñi ñu tëj leen ci kaso ñu xëy un bon jour bàyyi leen ñi ñu toj ci seeni bopp ñi yàq ci seeni tànk lépp ak seeni waajur surtout góor ñi nga xam ne tey dañoo demoon di daana ji seen doole di liggéey ñu jàpp leen ci tëj leen ci kaso ñaata at ñu sonn ci bay bëgg a dee lottu feebar fii lu ne ñu dal leen ko loolu mënuñoo xëy bàyyi ko noonu te président bi fi nekkoon yaakaar naa ne moo yor responsabilité bi Macky Sall moo yor responsabilité bi d'après li fi xewoon ni yépp kon tey waruñu ko bàyyi Mimi Touré bu ko waxee dëgg la dañ ko war a wax bu ko waxul dañ ko war a wax. mais est-ce que du ñu mu fi bàyyi woon pour ñu liggéey la ñu war a àtte mais pas. mais ñoom ñëpp rek en personne. ah mais président bi boo xoolee jamono jooju moo doon jiite ndax en tant que président nga daan gis sa réew di tàkk sa doomu réew di dee boo taxee intervenir waxoo dara bakkan ñi fi rot yépp gis nañ ko te kenn waxu ci dara te Ousmane Sonko boo xoolee li mu doon xeex yépp ci la bokk ñaata nit ñoo fi dee en tant que président jamono boobu moo nekkoon président bi te yaakaar naa ne bu président bi yaakaar naa ne ñu bëri dañu yaakaar ne ba ci man ak sama morom dañu yaakaar ne ordre bi ci moom lañ jógee moom la ñu xool ba gis nañ premier ministre beeg ak li nga xam ne moom mooy député yeeg ministre yeeg ñoom ñëpp nga xam ne dañoo nekkoon toog di seetaan ñëpp di seetaan ba ñaata bakkan rotti kon moom am na ci responsabilité Macky Sall te yaakaar naa bu ñu demee ba taxawal loolu moom mi en tant que njiitum réew war naa ñëw ñu xool tamit duñ koy réglé bakkan yooyu tamit duñ ko bàyyi mu sedde donte dañ fay teg loi boo xam ne dafa bëgg a raxas ginnaaw ba mu set wecc te loi boobu tamit amnistie bi te mën nañ koo teg à tout moment parce que ay bakkan dañ cee rot mënoo setal nga ne setal nga ragg nga sa ginnaaw baal nga ñi ci des baal nañ am na ñoo xam ne kenn mënu koo baale te moom yaakaar naa ne Macky Sall dina dellusiwaat ci réew mi ak képp koo xam ne yaa ngi ministre nekkoon ci li nga xam ne mooy ci nguuram yoroon ci fonction surtout ministre de la justice rek ministre de l'intérieur yooyu yëpp yaakaar naa ne affaire bi concerné na leen dinañ ñëwaat ñu xoolaat ko bu baax a baax saytu ko xool bakkan yu fi rot nan lañ koy àtte. kon jàpp nga dossier bi dinañ ko. non dossier bi bañ a ko loolu mënta nit ba ci Adji Sarr fu muy mënta dem ak fu muy mënta nekk ci Sénégal yaakaar naa ne dana dellu si mandat d'arrêt international yi ñi daw ak ña dem ak ña rëcc ña génn Sénégal ñëpp yaakaar naa ne dana leen concerné ba ci Anita bi ñu daan wax ak ki daan nekk di publier affaire yi yëpp yaakaar naa ne lépp dafay leer bu ñu gisee ñu ne nii tekk rek ñu yaakaar ne affaire yi day sedd baal na Ousmane Sonko nee na baal na ko baal na Diomaye génnee na leen libéré nañ leen bàyyi nañ détenu déedéet baaluñu kenn lañ fi baalu ku ci nekk tey jii li nga war a def rek moom nga def kon Macky Sall am na loo xam ne yoon war na ko topp ci bakkan yi fi dot ak ñeneen ñi nga xam ne ku ci nekk ministre bu nekk ci li nga yoroon war nañ la cee topp ci bakkan yooyu wax dëgg yàlla ndax loolu kenn mënu koo bàyyi mu sent si wala boobu ba tey ñaata bakkan Sénégal mel na guerre civile la fi ne askan bi di jàkkaarloog homme de tenue ñuy tiiranteeg sànnante ay cocktail molotov ak lépp te président de la république intervenirul dara defuñu ko kon loolu nag wax dëgg yàlla mënuñu ko bàyyi nag mu sedd noonu waaw loolu kay foofu Chérif Mimi Touré dafa am leneen lu mu ci yokk ci Macky Sall d'accord parce que Macky Sall il a été nommé par Macron Macron da ko doon envoyé spécial 4P 4P mi ngi signifié pacte de Paris pour la planète et les peuples Mimi Touré nag dafa wax ni c'est la première fois mu gis benn président boo xamante ni dafay liggéeyal son ancien collègue maanaam un ancien président boo xam bokkut ak moom dëkk xam nga mën nga par exemple nekk un président dans un même pays nga daanu par exemple mu nekk nga nekk émissaire mu yebal la fenn gis nañ ko ci Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade keroog bi mu kiiwee sommet francophonie la ko yebal donc mais Mimi Touré dafa wax ni Macky Sall am na leneen lu mu war a gën a mën a jëriñ Afrique plutôt que Macron comprendre
parce que nee na aussi dafa war a def dañu war a def attention bi ñu war a def mooy par exemple un ancien président warul am na ci lu bari loo xam ne yenn jaxasoo yi dañ ko war a moytu parce que am na un ancien président dafay am secret maanaam secret yi muy xam rawatina secret parce que moom nekkoon na le chef des armées kon xam na secret bi nekk ci armée bi yëpp et puis moo yor cartographie suñu ressources naturelles yëpp comprendre nga loolu lépp Mimi Touré wax ko ne Macky Sall dafa war a moytu Macron li ñu ci jubloo wax nag mooy li ñu doon waxtaan bërki démb mooy am na ci loo xamante ni ñun ñoo ko moom ñun ñoo ko war a am muy suñu ressources naturelles li nga xamante ni mooy richesse bi nga xam ne Sénégal am na ko te et puis dañuy wax benn affaire un ancien président Chérif tey man yëg yow rek bu ñu toogoon tey jii ma dëkkoon ci kër gee luye woon fa nga ñëw tey jii bëgg a kii ci kër gi lu ma xam ci kër gi bu la neexee mën naa la ko wax donc loolu foofu la Mimi Touré di waxee ne dafa war a def attention parce que li tax mu war a def attention mooy y a des secrets yoo xam ne ci biir armée bi la moom en tant que chef ak chef supérieur des armées xam na ko donc am na ci loo xamante ni tey jii Macron mun na ko xamee jaaree ci moom vrai ou faux donc aussi mu wax ni moo yaraat suñu cartographie bi nga xamante ni ba tout ce qui est ressources naturelles ci réew bi moom Macky Sall xam na ko te secret yoo xamante ne daf ko war a deñ c'est ça nee na une alliance controversée entre Macky Sall et Emmanuel Macron mais yaay booy Mimi Touré est-ce que tam moom nekkul ba tey benn haine bu mu jàppal président ba tey est-ce que nekkul loolu lay nekk di wane wala da nga jàpp ni benn analyse bu muy def la rek par rapport ak tolluwaay réew mi non nekkul haine loolu nekkul haine sax te loolu yaakaar naa ne Chérif képp kuy sénégalais rek yaakaar naa ne bëgg nga loolu surtout maag ñi nga xam ne famille yi nga xam ne nag ñooy famille victime yi nga xam ne dañ cey ñàkk li nga xam ne moom mooy seen i njaboot ñii ñàkk ci seen tànk ñii ñu tëj leen ci kaso te seen yoon nekku ci wala am na sax ñoo xam ne dañoo génnoon doon xeex di naqarlu ndax lan lu ñaaw li nga xam ne moo am seen réew ndax politique bi nga xam ne politique bu salte la politique boo xam ne képp koo xam ne dafa taxaw pour ëpp la doole rek nga mën a taxaw pour faagaagal ko te yaakaar naa ne bu fekkul woon askan bi ñoo génn comme ni ko Ousmane Sonko doon waxee xale yi génn yaay yi génn papa yi génn ñëpp ñu rayante ba loolu am tey kon ba tey Macky Sall mi ngi fi di ñu teg 3e mandat par la force wala di yokk ay 2 ans wala di yokk ay 3 ans dafa toll foo xam ne askan bi ñoo wàccoon doon fajal seen bopp en tant que président mu nekk fi toog di seetaan ñuy rayante ak ay nervi yi ñu fi waxoon ne ñoom ñoo fi dugg ak yépp demoon na ba nga xam ne mbir mi doo xam sax fan lañ ko war a classé heure bi nga xamee ne dañu sorti dafa am di nga gis ay bakkan yu bari yoo xam ne ci rot am na ci tamit ay homme de tenue yu nga xam ne te ñoom it dañ ci blessé ñàkk ci seen bakkan ak yooyu te kenn yéenewu leen ko vraiment li ñuy wax nee naa ne tey rafetluwul ndax kenn bëggu koo tey askan bi demoon bay jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñooy homme de tenue yi ñuy rayante loolu bu yàggoon mënoon na indi li nga xam ne mooy guerre civile mais Mimi Touré li mu wax noonu waxul waxul ne comme dafa jóge fële rek day ñëw wax pour salteel wala pour ci ko salfaañe Mimi Touré en personne daf koo def wala daf koo wax en tant que nit te yaakaar naa muy man di sama morom loolu ba nga bëgg Chérif pour bakkan ñi fi jotoon a rot mu leer nañ parce que ñooñ tamit ñi nga xam ne tey jii am naa ci kenn koo xam ne rakkam ci la bokk Mati sama xarit la Mati Ñaay Endo mi ngi dëkk Cambérène rakkam ci la ñàkk bakkanam te tey jii ñu ngi koy jaale bu baax a baax mais loolu tamit dañoo soxla mu leer ñu xam ñooñu ñan ñoo leen faat ñan ñoo leen boom ñan ñoo jël seeni bakkan loolu tamit jot nañu xam ko kon Mimi Touré loolu mu wax noonu waxul pour waxu opposition wala pour xeex Macky Sall wala dara dafa def analyse am rek wax kon man tamit ni ma xalaatee ne loolu war ta sedd parce que coow li ci Adji Sarr la jóge benn nit mu ne fee ñëw xale bu ndaw créé fi loo xam ne xaw ma 20 ans ngam xaw ma 21 ans ne dañ laa violé nga créé fi loo xam ne mais xam lu ma jaaxal loo xam ne kenn xamu ko dégg nga daal di ñëwaat dem sa yoon ñu lay jël di la làq-làqal ci xale bu ndaw boo xam ne nga ne yow dañ laa violé ñu di la garder utal la ay kër di la fay xaas te yow li ngay wax yëpp ci fenu kase nga kon ay fen mënta tax ay nit dee fi ñi nga xam ne dañ leen a jëloon jël xale bu ndaw ragg ko teg ko seen ginnaaw bu daan dem di wuy ji gis nga ni ñu ko daan escorté te fi mu daan nekk nee nañu ay homme de tenue ñoo ko daan garder te loolu yëpp dafa war a leer Adji Sarr fekkee homme de tenue yi li ñu daan wax ne ñoo ko daan garder vigile yi ko daan garder lan moo tax ñu koy garder en tant que civil boo xam ne bokk liggéeyul ci état bokkul ci dara benn xale bu ñëw tuumaal nit ne daf maa violé ñu di ko garder di ko fay xaalis di ko lang-langee fu ne ñu jëloo yóbbu ko loolu dafa war a leer même Adji Sarr bu demee ak fu muy mënta dem dañ koo war a jàpp ñëw indi ko mu leeral ko ba mu leer nañ ak ñëpp ñu nekkoon ci ginnaawam ak kër yi mu jot a jaar yëpp parce que kii moom moo fi provoqué loolu wax na fi ne Ousmane Sonko yor na fi ay audio ay vidéo yëpp te loolu lañ gisuñu dara ak liñ fi jot a liir yëpp ci ay personnes ni ñu waxate kee jaar na fa tonton kee may naa ko lebal naa ko
ñee tëdd nañ ko ñee lebal nañ ko ay waxi ñàkk fayda yoo xam ne tegul fenn lii buñ ko bàyyee mu sedd beneen yoonatee xale mën na fee taxawaat ñu influencé waat ñeneen ci lu toll ne opposition wala dara ñu daal di ñëw tuumalaat nit lu mel nii dafa war a jeex Sénégal te dafa war a leer Sénégal ba nga xam ne bu ëllëgee kenn dootu fi taxaw ci wàllum politique di tuumaal nit ndax li ñuy def Ousmane Sonko ba mu tëdd ci kaso dafa metti Bassirou Diomaye Faye di ñu ko defee ne donte léegi nag fu mu toll ni jeex na tàkk mais li ñu leen def dafa metti dafa jot Sénégal pour ñu leeral ko leeral dossier boobu ba mu leer naññ nga xam ne na benn affaire ñàkk fayda dootul amati Sénégal ñuy tuumaal ay nit dafa war a leer li mu wax mooy dëgg na leer bu laajee ñu jëli ji Macky Sall nañ ko jëli ji bu laajee ñu jëli ji Marème Faye Sall nañ ko jëli ji képp ku mu laaj ñu jëli ji ko ci képp ku nekkoon ca nguur googu leen woon ñu daal di ñëw jeex na Chérif man j'ai rien contre Mimi Touré mais dañuy waxtaan nag ci xel ak xalaat Mimi Touré kañ la nekk